allahu akbar ki perte dëgg mooy koo xam ne yàlla may na la nga fekkee weeru koor fukki guddi yu mujj nga fekkee ko mais mu fekk la ngay nelaw wala fekk la yaa ngi ci yeneen programme te fekku la ngay taxaw di julli fekku la ngay ñaan fekku la ngay jàng alquran fekku la ngay def ay adkaar fekku la nga fekk yaa ngi ci jaamu yàlla benn guddi laylatul qadr soo dégg ñu naan koor daanaka guddi googu moo tax allahu akbar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man qaama laylatal qadri imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddam min dambi koo xam ne laylatul qadr fekk na la yaa ngi taxaw di julli yaa ngi taxaw di jàng alquran yaa ngi taxaw di ñaan mu fekk la ngay jaamu yàlla di julli nee na yàlla jéggal la say bàkkaar yu wees allahu akbar mbugalu bàmmeel bàkkaar moo ko waral yàlla da lay jéggal nee na say bàkkaar kon mbugalu bàmmeel yàlla da la ciy jéggal yowmal qiyaama mbugal bi bàkkaar moo ko waral soo tombeeg laylatul qadr fan la nekk mooy ci fukki guddi yu mujj yi moo tax bu jotaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan takk ba mu dëgër yee njabootam du nelaw jóg di julli di jàng alxuraan di askar di méditer kon yow sama mbokk bu rate guddi ëpp naa rate xamuloo est-ce que kooru déwén dina la fekk peut-être kooru déwén du la fekk ci kaw suuf mais day fekk yaa ngi ci bàmmeel yi fekk suul nañ la waaye 83 ans d'adoration mooy lan mooy 1000 mois inna anzalnaahu fi laylatil qadr alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr laylatul qadr moo gën junni weer moo gën subhanallah plus de 83 ans d'adoration 1000 mois ku toog di jaamu yàlla lu tolloog 1 an arrêté wul di jaamu yàlla rek 2 ans 3 ans ba 83 ans ku tombeeg laylatul qadr moo ko ëppale ca yàlla t'imagine leer boobu yëpp nga ànd ak moom sa biir bàmmeel 83 ans juróom-ñetti fukki at ak ñett ci jaamu yàlla ci tiyaaba ci leer nga ànd ak moom ci bàmmeel allahu akbar t'imagine tiyaaba yooyu yëpp ñu tegal la ko sa balance bés penc ci yowmal qiyaama allahu akbar kan mooy rate lii ndax nelaw ndax yeneen programme àdduna ndax leneen mooy ki nar a torox mooy rate lii ki nar a perte mooy rate lii même jigéen yoo xam ne dañoo gis mbaax mënuñoo julli bul leen rate lii ndax mën ngeen ci jàng alxuraan mën ngeen ci ñaan mën ngeen ci jooy mën ngeen ci dell ci yàlla allahu akbar ëpp naa rate moo tax bu jotaan yoon sallam fukki yëpp day def intikaaf su dee mënuloo intikaaf sax ci jàq ji fukki fexeel en tout cas defal sa programme moo xam à partir de 2 heures du matin wala boog à partir de 1 heure du matin mais bul ko rate ndax ci la ñuy décider lu jëm sa dund sa réussite sa texe àdduna ak sa texe Allah